waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Serigne Ndiaye ñu ngi lay nuyu. mu lay fay baax la. ñu ñëw tey gis li nga xam ne mooy vacances citoyen bi Bamba Fall yokk ci lu jëm ci wàllu làmb yàgg a jàppale mbiru làmb yi tey mu organiser benn tournoi wu lutte jël lu war a toll ak ay millions dénk la ko ne la yow laa dénk tournoi bi bi nga ko déggee lan nga njëkkee. waaw mais balaa dara day kontaan am mbégte bu baax a baax rek di sant yàlla ba ci émission bi xam nga sant suñu ñaar waajur xam nga di nuyu waa Medina Kër juddoo yore fi màggee fi parce que mooy li ma wax rek man moom du ma 100% mooy Medina 300% mooy Medina la sama waajur fii lañ juddoo man fii laa juddoo fii laa màggee di nuyu encore une fois la met Bamba Fall bu baax a baax ndax nit ki moom boo xamal ni mu la def a tax te ku loolu sul jàppale te xoolu ci dara man dama lay jàppale te xool dara wax dëgg yàlla mu laay wax dina ko waxaat am na fu ma nekkoon am na fu moo taxaw bu baax a baax dafa dem bu jëlee lu toll nii su may kilifa nekk fi ñoo mag foofu ci làmb nekk fi bu bàyyi ji dinoonu li Serigne Ndiaye moo koy doxal donc dinaa ko doxal ci kat yàlla mbaaxam boo xam ne doxal naa ko li ci woo nag bépp mbër bu nekk maintenant encore une fois muy suñu kilifa yi muy suñu magu mbër yi muy suñu ay raqu mbër muy suñu ay nijaay mbër muy suñu ay maam mbër yi nekk maintenant sax ak suñu xaritu mbër yi képp ku dëkk maintenant ñu ngi lay woo nga jàppale ñu ci liggéey bi pour maintenant naat pour la mettre ba mu fa satisfait ak population maintenant yëpp daal xam nga ku ne ay millions rek mbëru simple yi dafa bëri mbër yoo xam bu ñu déggee ay millions rek ñuy bëgg a daw tournoi bi ci ban concept nga xaw nar a taxawlee. waaw mais instant mu ngi ko wax parce que man tamit dama am ay kilifa yu sama ginnaaw comme mu ngi doon génn sama taw sama kilifa xool boobu laay wax ak ñoom laay déggoo ñoom xool ba nu ma koy liggéeyantee ba lépp jaar na daal mais daal je suis sûr et certain que si kàttan yàlla moom dina neex dina yëngu incha allah rabbi waaw ndax jox na lu ma miin lu ma xam tamit. kon ñu lay sant di la gërëm yow initiative bi nga xam ne Bamba Fall defaat na ko en même temps parce que tamit mënoo fi ñëw te wax ci li nga xam ne li fi Bamba Fall jël ne moom la war a organiser ki jëm ci 100 diwu Médina ak xale yi mu nar a jàppale ca vacances yi lan nga ciy wax ci loolu. non xam nga ni moom lu rafet ak rafet. lu rafet ak rafet. te àdduna maam ñun ñu ngi rafetal jikko yi quoi vraiment. àdduna lépp day jeex. est-ce que naan tey alal dafa nekk si xol. ni ko jël 100 francs am jox la ko rek. war nga ko sant ñaan ko gërëm ko même boo ko joxee yow mu jox ki nga xam wala ki nga jege wala mu faj ki nga xam wala mu faj ki nga jege rek ko da nga ko war a ñaanal mu yàgg fii loolu tamit tey mu nekk maire boo xamante ne macha allah c'est un exemple li muy wax saa su nekk c'est un éducateur te lu muy wax si bopp lay dugg moom il est franc il est droit boo jumee danaa naan jum nga boo dëgg boo nekk si yow yaa ngi si yoon te day déglu te loolu yokkute la ak mbégte man dama def lu ñaanal ko yàlla dafa ko wér ak wér la bak Seydina Mouhamed moo ak njabootam yëpp li am ne yaakaar moom ci maintenant yaakaar ba yëpp da nga tas bak sin doa sefa yàlla nga xel defal jàmm daal man lu lay ñaan en tant que doom maintenant moom lu laa ñaanal daal mais maa ngi lay fay ba dem en tant que doomu Médina dëkk Médina parce que ku ne 5-5 rek ne Médina ñu gis depuis un bout de temps lamb ji mel ni lu daw dugg ci biir banlieue bi yéen tëggkat yéen ñi nga xam yéen a daa tëgg yéen a daa samp mbëru Médina yi loolu bu ngeen ko déggee métti na leen ah non normalement gars yi dañ ci war a gis seen bopp surtout Fass dañ ci war a gis seen bopp beneen bi may wax mooy mais Serigne Ndiaye gars yi lan mooy problème bi quoi man. lamb ji moo taxu moo dem ci banlieue bi moo tax. waaw mais non attends même bu taxoo dem ci banlieue bi sax dëgg la maa ngi leen di nuyuwaale waaye nag dafa am loo xam dama koy wax Serigne Ndiaye sama rakk ji di champion mais Baye Aziz Ndiaye Makan beneen bi ma dem ba Parcelles seeti ci Papa Sow ak Mansour ñooñu samay frère lañu Serigne Ndiaye gars yi lan ngeen di xaar lan champion bu mel ni Serigne Ndiaye quoi tëggal leen ko combat quoi waaw man 5-5 bi maa wax dama ne Serigne Ndiaye tëggal leen ko combat ñi nga xam ne tey ñoo fi des amaguñu combat mais nan may Serigne Ndiaye sens. ci mel ne la dëgg de wala. mais lat war na ko may sens. combat bu neex la de. ma koy nuyuwaale di ko wax naan ko fa mu jógee yàlla bu mu fa delluwaat moom la dëgër mais nan jox Serigne Ndiaye sens waaye. combat bi taxaw léegi ci diggante Zarko ak nga xam ne mooy Gris Bordeaux noo ko jàngatee. waaw fi ñu toll nag làmb moo tëddee noonu léegi amatul mbër mu mag ak mbër bu ndaw. jaadu na.
waaw mais parce que tamit ñoo mayante xaalis te waa kër ga ka tëgg tamit ñooñu samay nit la muy Baye Ndiaye ñoom dama yàgg ak ñoom tey làmb amatul ay maa raw diw ay diw moo ma rawat non nekkatul foofu tey mag ñi nanu may xale yi sens ndax kat nag booy fi ñu toll nii danoo bokk ci làmb ji waaw. Gris Bordeaux est-ce que doon Sa Thiès moo gënoon ci moom wala Zarko. waaw non xam nga nag loolu mënu ma ci xuus. loolu mënu ma ci Zarko nag. mais xam nga da ngay acteur wu làmb te yow ñëpp xam nañ sa diggante Gris Bordeaux. yóbbu nga ko yóbbu ci. yóbbu magam Moustapha Gueye. moo tax tey ñu lay laaj nga dëkk Fass moo tax ñu lay laaj combat bi. waaw xam nga làmb joo tey tamit maa ngi félicité tamit sama grand frère. muy Passoumane mi nga xam ni tey mooy tëggkatam naam Gris maa ko doon tëggal mais tëggalatuma ko léegi Passoumane moo koy tëggal tey làmb jooju Zarko nag dafay ndaanaan nag Zarko day ndaanaan Gris tamit ndaanaan la. kon Zarko du nooy neex. non parce que tamit Zarko dafa daan ay rakam. dëgg la c'est normal mag ñi jox ko sens loolu mooy yoonu làmb jooju léegi làmb ji dafa toll foofu mag ñi nan may xale sens. mais combat bi dafa concept bi dafa xaw a garaaw. Zarko dafa war a bëri ki nga xam ne mooy Bébé Diène blessé Gris Bordeaux jël combat bi est-ce que mënul indi problème biir Médina sentiroo loolu parce que bi combat bi taxawee ba léegi. source yi ñi ngi dégg ay waxi sew yow en tant que làmb porteur de voix ngay tëgg xam ba làmb xam Fass xam Ndakaaru lan nga ñuy wax ci loolu. ok ñoom ñaar wax nga dëgg ñoom ñaar ñoo war a njëkk a daje. sunu rakk moom it muy Bébé Diène ñu ngi koy ñaanal yàlla na ca nekk jàmm ba nekkaat si tey léegi mooy li ma la wax xam nga léegi làmb ji léegi promoteurs yi pour man xaaratunu léegi bu ñu tëggee làmb rek ba am ku ci blessé rek il faut ñu am keneen kuñ ci roof tey seet naa ba seet léegi calcul boobu lañ génne may ñaan mbër yi beneen bi mooy boo entraîné te ba dem ba say combat jege si tey mën naa ne lii am ndogal la rek lii am ndogal la mais boo entraîné ba une semaine 2 semaines defal naa ko ngay kordu rek waaw ba pare nga bañ a chargé wu ndax mbër dañ ne contact bu doy mbër il faut ngay contact bu bay dëgg la poids dina am lu mu la jox waaye nag entraînement bu dëgg bi ñuy wax mooy contact waaw nan wàññi. état bi Gris indi contre Ama Baldé baax na mu bëri ak Zarko. waaw baax na leneen lu mu ci dolli day dégg jàmm waaw. day dégg baax na pour Zarko. ah ñoom ñaar day jumloo mbër de. waaw ñoom ñaar ñëpp ay athlètes nag. ay athlètes la ñu. Gris Bordeaux en tant que frère loo koy dénk ci combat boobu. waaw maa ngi koy dénk moom mu nekk ci jàmm rek. moom sama frère la na nekk ci jàmm. ba dama daa mel ni daa am problème sa diggante Gris Bordeaux. parce que nangoo toog ci dugg bu baax dafa mel ni bu Pa Ousmane ñëwee tëgg ba léegi problème dafa am ci biir ngéwél gars yi ñi ngi koy wax mënut a ñaax nag il faut nga wax ko parce que fii mooy Médina TV te fii lay leeree teew suñu frère nga. ñu yàgg moo tax bu ñu déggee ay wax ci suuf rek am nañ droit ñu approché la dëkk la suñu micro waxtaan ak yow nga ne jël la sax métti woon na mais il fallait ñu wax ak yow ci lii problème dafa am sa diggante yow ak Gris Bordeaux ak Pa Ousmane wala. déedéet. maag Pa Ousmane Faye kooku ñoo bokk ndey ak baay 5-5 la rek 5-5 mënoo ci dolli leneen lu dul 5-5 tey Pa Ousmane ñi koy tëggal tey bi may tëggal ñoom ñoo may tëggal ba tey nii fii ñu daje nii ci Bamba Fall ji waa 5-5 ñoo may tëggal 5-5 benn la kon loolu c'est normal tey Pa Ousmane tëggal Gris yoon la tey boo seetee ba ci biir xam nga tëggum làmb neex na neexul ndax li nga ciy daj tëgg làmb dafa metti li nga ciy daj teel a yeewu beeg dajale boy yi comprendre nga ba tax na daal damay bàyyi gars yi rek ñoom ñu sax ci waaye nag man doomu Fass laa. ñu gis keroog nga ñëw toog ci tribune bi. nga waroon wàcc est-ce que wàcc dawul woon gën a yokk li nga xam ne mooy Gris Bordeaux di sa frère ak Pa Ousmane nga wàcc ñëw jël. def na nga daa def xam nga yow dafa am loo xam ne dafa ne ci yow. dafa am ces bu ne ci yow. mais loolu est-ce que tamit combat bi mën nañ ko ci xaar nga ñëw wàcc jàppale Gris Bordeaux ci li nga xam ne mooy diggante ak Zarko. non waa 5-5 tous nañ lu neex. non yow nga wàcc ñëw
bés ba ci xorom bi. bés ba. waaw. waaw boo seetee. tey damay bàyyi paasu man doxal. dëgg la moom ndaanaan la. kenn wax Seng-Seng ay maamam. mais kenn du yow. waaw mais c'est la famille. Seng-Seng ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Seng-Seng ñoo bokk ndey ak baay. kenn xaju ci. kon daal problème amu fa. déedéet. problème la mooy yéen. Gris Bordeaux nag. yow kooku laa gën a yëpp Passeman laa gën a yëpp non Gris maa ngi moom problème amul pour ngeen dégg ko maa ngi moom problème amul benn problème. man entendu tam amul. déedéet lamba day doxee noonu mais tëggum lamba daal damay bàyyi gars yi doxal rek dafa metti tey boo ko doon tëj loo koy tëjee. waaw di kontaan ndax yow sama frère nga maa ngi lay suivre ba bi may ñëw ni rek maa ngi lay suivre di nuyu Sénégal gépp di ñaanal sama yaay ji Aji Daaru Mbay yàlla na suuf oyof lool ci koom. moo la ñu waroon tijjee sax jaale la ko. waaw di ñaanal sama baay Alaaji Weseng yàlla na suuf oyof lool ci koom ndax dama ne li naay waajur gàllaaj la ci doom balaa nga koy xam ñu jóge fi waajur gàllaaj la ci doom ndax li ñuy wax naan tey nga nekk ndaw xamoo dara sa yaay di la toppatoo ba boo guddee sax mun na la ani nga taajal la reer nga ñëw sa yaay di la ko jox kon xam nga tey am na loo xam ni bu la sa waajur soree rek dafa am luy manqué waaye nag man sama xel dal na ci sama waajur yooyu ndax dama naan sama xel dal na ci sama yaay sama xel dal na ci sama baay ndax lu waral loolu tax nga wax loolu. waaw xamul tax ma wax loolu ndax doonoon waajur yoo xam ne tey ñoom ñun dem tey am na ñoo xam ne juruñu leen mais dafa mel ni tey ñoo leen jur ndax tey këru géwél dafa yaatu sama yaay danam togg xam nga lu ñu ko tuddee woon daaro booli xam nga lu daaro booli maanaam boo déggee ñu ne daaro booli tey kër ga ngéwal sama yaay booli la dem teg woo ñëpp ñu ñëw di lekk mënoon joxe ñam parce que sama baay sama papa tey bu ñu doom toog di lekk tey bu ñëpp toogee bu mbooloo mi toogee day dugal loxoom ba nga defee ni mi ngi lekkul de waaw day dugal rek ndax njaboot rek dugal du lekk benn yoon pour bëgg moom na njaboot gi lekk rek waaw kon ñooñu dama leen di ñaanal àjjana fi daw si beneen bi nag mooy suñu réew bi yàlla na fi jàmm sax ca kaw ca kanam te sa télé bii incha allah dinañ dem ba di nga tëjji télé maa la koy ñaanal ci barke Serigne Babacar Sy Malick maa la koy ñaanal yàlla na jàmm yàgg di wax nag am na loo xam ne nag maa ngi koy waaj. incha allah waaw. dañ laa gëj a dégg. maa ngi koy waaj. te xataa yi dafa mel ni xale yi ñoo jël bës bi. waaw loolu dañuy kontaan. te relève bi ñoom bu ñu ñëwee ñun dañuy bég. mais est-ce que dina leen arrangé. ah si bañ a arrangé. yow tamit danañ wax naan kuy woddoo Lamine boo noppee refle. groupe 5-5. ak ay rythme am. ma am lu may waaj. bu jotee. dinaa woo journaliste yëpp ñun ñëpp a toog groupe 5-5 yëpp a toog. li mbéy mi dajale woon mën nga ko dajalewaat. kooku mën naa ne mooy maestro waaye nag mu am lu mu sol ci yar bi ci teey gi ci gore gi ak dignité gi ak mën a sañse bi. sam papa da doon wax naan wét gore wéttalu ko gore ñun dañuy wét gore wéttalu ko gore sam papa baat boobu la ma doon wax wét gore wéttalu ko gore. musique Sénégal fi mu toll sànq dañuy waxtaan ak Alioune Mbaye Nder ay jamono Youssou Ndour danaan wax naan Alioune Mbaye Nder mooy sama numéro 2. fi mu toll nii est-ce que Alioune Mbaye Nder dana war a mën a percevoir ba mën a post faxas ay Pape Diouf ay Wally Seck ak xale yi nga ñu ngi ci suuf. dina métti de. non Nder ndaanaan la waaye tey ñooñu nga tudd. waaw ñooñu nga tudd. muy Pape Diouf. ma nekk génération consciente may tëgg katam Pape Diouf. Wally moom it ñu bokk 5-5. tey ñooñu ngi tudd tey mën naa ne danoo bokk ci musique sénégalais waaw ku su mel ni Wally boo nee Papa Diouf wàcc seeni rak Sidi Diop Momo Dieng
El Hadj Keita Tarba bari na ay caat ay Pama xam nga ba wàcc ñi si jigéen ñi tey kulum juum tey boo yooyu ñu ngi percé ay Ibra Naajo waaw ñu ngi percé. mais deuxième bi numéro 2 bi. numéro 2 bi Wally Seck la de. non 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 non. xale yi nee nañu Wally Seck moo yëngal jamono. Wally moo ñëw lu mu def mu neex ñëpp. waaw mooy li may wax rek nee naa tey ñun ñëpp benn la tey dafa am foo xam ni dama fa nekk ci aar. waaw te waruma def nii. dëgg la nii rek. dëgg la waaw ñoom ñëpp yàlla na am jàmm. mais daal Wally moom. waaw kooku sama frère la. Wally sama frère la. mooy li ma wax. nan way rek mu neex te doxal. jërëjëf waaw ñoom ñëpp nag way leen sama gars yi mu neex waaye maa ngi nuyu nag sama soxna ma séeri ko fa di nuyu Medina di nuyu Sénégal gépp groupe 5-5 ca kaw ca kanam. jërëjëf jaaram.